يعفو ويصفح صفحا عن مسيئه xam nga dama junj ay garab wax ay daraja ni bu doon ndomba tànk rek rasulullah yàlla tappal na ko lépp doy na ci daraja sunu borom taf saw tur ciw turam doy na ci daraja sunu borom tuddee la boppam soppeem bi doy na ci daraja sunu borom tàggat mbindeef yépp ni ku jëm si ci man jaaral ci rasulullah yi ku jaarul ci rasulullah yi loo yor banaa laak moom ayumri in ataahu bi gayrik la yadu wa anta babullahi loolu doy na garab waaye Seexul Xaaj Maalik nee na matug rasulullah yi moo tax daawul jëfandikoo daraja bi ko yàlla jox ak doole bi ko yàlla jox daawul ci nappaaje néew ji doole loolu mooy personnalité daawul fayantoo wa laysa xayrul wara nekkul woon moom ki gën ci li yàlla bind yejisi bi sayyi'atin daawul fayantoo ñaawti rasulullah yi nit daana bale këram ba mu jekk ñëw tuur buntu ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bale ba noppi fuugan la nga bale ci buntu kër rasulullah mu génn yem ci buubaat mbalit mi dem tuuri loolu kenn ci ñun du ko def kër gii bu ñu xëyoon jël seen mbalit këpp ci buntu kër gii bu ñu baaxee ba baax dañuy waaxu ba ca kër ga fëgg ne ko yow li nga sotti fii pour lan la sama mbalit la mu ne ko buubaatal bu dee ko baax la buubaatal ba mu set nga buub mu tegal la ci kàddu yoo xam ne doo ko nettali amul ku koy maslaa waale nag ku ñu tuur mbalit sa buntu kër nga wane sa bopp yeneen mooy bàyyi ba mu tuur ba pare mu ñëw buubaat ba mu jekk yóbbu ji loolu personnalité moo ko may mooy du fayantoo mukk parce que xamul lu ñaaw wa laysa xayrul wara yajzi bi sayyi'ati nan lañu mujj def ndaw si xëy ba tuurul mbalit benn fan tuurul ñaari fan tuurul ñetteelu fan yonent yàlla Muhammad laajte ne waaw ndaw si dëkkoon fii daan sotti mbalit mi dama ko gisul fan yi yëpp ñu ne ko dafa tawat te du jullit yeneen sol daal la mu ñëw seet si ko dugg ci kër gi fekk ndaw si tëdd mu ne ko lu xew mu ne ko dama la gisul ñetti fan ma laajte ñu ne ma da nga feebar ma ne naa la seet si ñaanal la nga wér ci jàmm ndaw si ay bëtam di sotti rongo ñu tuuri mu xool ko ba yàgg ne ko yaa baax wallaay yaay sànq mu ne ko yaa baax yaay sànq waaye li ma la def boo doon keneen doo ma seet si mukk noonu la mujj tuubee dugg ci diine wa laysa xayrul wara yajzi bi sayyi'atin waaye tëru na moom rasulullah fekk na rasulullah Haj Malik te di dallu ci ron gaal di dallu ndax tàngoor te yitteem yëpp moo di rey yonent yàlla Muhammad moom loolu moo di ci boppam mooy Muhammad neexuma te bala maa am jàmm dama koo faagaagal ñu bàyyi ko rek mu dox gàddu jaaseem di dox ba yem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk fa mu tëdd mu ne déedéet lii du dëgg kii du Muhammad waaw ki ma daan wër ma dox ba fekk mu tëdd di nelaw nii ma jekkoo ko nii lii du dëgg kii moom du Muhammad ñëw xool gis yonent bi gëmm di dallu mu ne kii daal bu deewul tey rek yàlla naa dee man kii moom su ma ko reyul tey rek yàlla naa dee waaye nii ma ko jekkoo nag foog ma yee ko ba pare pour bëgg koo toroxal mënoon na ko jekku rek dóor ko mu daanu waaye mu ne naa ko yee ba mu xool ma ci bët ma wax ak moom ñaari baat door koo rey tiim ko rocci jaasi ji daan na ko Muhammad ñàkk kersa ñoom dañu wax Seydina na ko Muhammad ñu ci bi ne tërëx xool ko mu ne ko tey ku mën a dox sama digganteeg yow ba du mën a rey jël jaasi ji xaaj ci tiimu ko
xat ci jaasi ji ne ko tey ku mën a dox sama digganteeg yow ba duma la rek yonent bi xool bi ne ko Allah waaw ne ko yàlla rek di ko yonent bi ne Allah dafa tiit bay lox jaasi ji wat sallallahu alayhi wa sallam for jaasi ji téye ko ba mu wax ko mu daanu mu tiim ko ne ko ku dox sama digganteeg yow ba duma la rey mu ne ko xanaa yow boo ma baalul rek ma dee waaw boo ma baalul rek ma dee mu ne ko baal naa la demal wa laysa xayrul wara yajzi bi sayyi'atin ya'fu wa yasfahu safhan an musii'ihim mu ne ko baal naa la demal man du ma fayantoo lu ñaaw looloy personnalité te xaj Malik nee na ya'fu da daan bale wa yasfahu ba pare dumooyu nag waaw ñaar yu jafe ña boole nit dana la def dara mbir ma metti sa xol nga baal ko te effacé wul ci sa xol nag amoo yaafu am nga yaafu mais amoo yasfahu Seydina Muhammad daawul fàttaliku mukk nee na loo ko mas a def ci lu ñaaw mu baal la te bu la baalee dootu ko tudd ci loolu mooy njéggalu zahiran wa baatinan mooy nga effacé ko ci sa xol te saw làmmiñ ak sam xel dootu ci def yaafu wa yasfah safhan an musiihim sallallahu alayhi wa sallam danañu ko yàlla fayal jazakumullahu anna xayran góor gi nee na an musiihim ñaaw kiif yéen ko daan teg da ko daan jéggale loolu muy firndeel motu jikkoo gënu doon jënju léegi bi lay wax yaruddu man amahu min haajatin bi luhan tamashtahar aw bi maysurin min alkalim buntu boobu yëpp benn jikko bunti jël bu nekk du firndeel lu dul motu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lan la jullit yi war a roy ci loolu mooy as gor piir du jokk jekkali as gor du jekkali ku jekku di jéggale waaw as gor bu jekkoo day jéggale waaye jekkali du alalu gor parce que Makka yonente liñ ko won Makka bu doon keneen Makka dañ koy effacé liñ ko won Taayif bu doon keneen dañ koy effacé dëkk biir Makka juddoo fa yaroo fa ñu génne la dëkk bi benn sa bàkkaar mooy da nga amul mbooloo waaye ña nga fay woote lu yées la nga fay woote ñu tere la ko ne la kaaba gi amoo droit jàng fi alquran amoo droit wër ko amoo droit julli fi te yow fa nga juddoo yemu ci ñu génne ko dëkk bi mu dem Madinatul Munawwar ñu defal décret def ko persona non grata bu mu tegati tànkam ci Madina ak képp ko ànd ak moom heure bu bindee ñu bëgg dikk nu lànk at mi muy ñëw di dugg Makka dañu amul pexe dañu ko tere ñëw fekk ful boo xam ne mënuñu ko def face mbooloo mënul jeex ñoo xam ne mbooloo mi buñ ko songee ñu rey nu ba nu jeex ñu ba ko mu dugg keroog bi mu duggee Makka yëpp la occupé amul mbedd bu des sa feesu moo raw mbooloo ma ca Masaalikul Jinaan démb fuuf kër goo dugg mu fees del ñëpp di wuyoo laa ilaha illa allah muhammad rasulullah ñi ko gëmul woon mel ni ay sànqaliñ ci kanamam ci mbooloo su tuuti ak kii ak tuuti ñëpp di rap di lox mu occupé kaaba gi jël platine ke interdiroon yëpp mu occupé jël caabi kaaba gi téye jël caabi zamzam téye luñ teraanga ci Makka rek ñu indil ko mu téye ci loxoom toog uuf lépp nag daal di woo ñu tuddee woon personnalité Makka yi te amuñu personnalité nag parce que buñ ko amoon duñ ko def noonu mu woo leen ñoom ñëpp ñu toog laata muy jël kàddu ñu ne ko tey de yàlla teral na la yaay borom dëkk bi mbooleem lu doon teraanga ci ñun tey delluwaat na ci sa loxo yaa moom doole ji yaa moom mbooloo yaa moom dëkk bi kaaba gaa ngi noonu loo fi dogal mooy am loo fi tere yi kenn du ko fi def mu ne leen léegi dama leen di laaj seen xalaat nan ngeen xalaat ma jëflante ko ak yéen ñu ne ko amuñu benn xalaat lu dul lu baax parce que ñun xam nañ ne yow gor piir nga ku baax nga axun karimun wabnu axin karimin ku baax nga ku tedd nga ñu baax la di say maam ñu baax lañu ñu tedd lañu xanaa loolu tey lañ ko nam waaw ñoo ko doon xas bi voilà mu ne leen idhabu fa antum tulaha dem leen man libéré naa ñëpp waaw man du ma jàpp kenn bàyyi ñëpp firi daw am na ñoo xam ne keroog loolu leen dugal ci diina ji teraanga ji
moo tax see xaj Malik ne ko wa bi xayrihi jarabal waa wa liman ajaabo nay la xayra mara nee na am na ñoo xam ne dëgg la jaatee leen dugal ci diine ji mais am na ñoo xam ne personnalité rasulullah yi moo leen ci dugal du apparence bi jikko ju mat ji la sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ñëpp ñu def Abu Sufyaan ak ñi ko wër ñëpp ñëw bokkaat ci diine ji loolu mooy walaysa xayrul wara yajzi bi sayyi'ati ya'fu wa yasfahu safhan an musiihi nga la waay bu ñu fi jógee nañu fexe ba ñun ñëpp ñu roy jikko boobu ci rasulullah ku yàlla dabatee teraanga nga bokk ak say mbokk te bañ a toroxal nit te seet ci yàlla rek loolu mooy ak mët ban moo ci topp yaruddu man amahu jamul xayaayi faman adraahu yudrikuhu fi qidriha wa umurul barri fi zamani Haj Malik nee na rasulullah xam nga lu ko may lool jërëjëf délégué xam nga lu ko may lool waaw mu ne bokkoon na ci ay jikkoom yi mat nitu kersa la woon jammul xayaa yi xoolal baat bi see Haj Malik itti la waxul kasirul xayaa jammul xayaa yi la wax bi maana kasirul xayaa wa tuhibbuna al maala xubban jamma ko koy jammul xayaa yi kay am na ñoo xam ni dañu bëgg alal bi sunu borom di wax ci alquran baatu xubban jaman boobu moom te Haj Malik indi ci xilaasu zahab bi ne jammul xayaa yi ku bëri woon kersa la nit boo amee kersa du toroxal nit famal adraahu tudrikuhu fi qidriha jànq bu musul génn ci néegu ndeyam bu njëkk jigéen daan na màggee néegu yaayam ba majeur ba nu may ko jëkkër te xamul kenn xam dañu koy doxale sax rido bu duggee ci kër gi doo gis jigéen ñi mu ne jànq bu yaroo foofu te néeg ya mësul dugg ci mbooloo xamul mbooloo kersa ga muy fees ba bu duggoon ci mbooloo ay tànkam di laxasoo rasulullah yi ko ëppoon kersa waaye li Cheikh Haj Malik jeexale bay bi dafa am solo xam nga kersa ga ëpp faiblesse la bàyyi ko xel kersa ga ëpp matadi la mu ne kersa ma ëpp de mu ne wa umurul barri fi zamani bàyyil xel ne wa umurul barri mbiru rasulullah yi nag yëpp fi famani mi ngi ci ak diggu doomu nee na kersa ga ëppul ba lu mu bëgg a wax du ko mën a wax nee na kersa ga it kersa ga ëppul ba lu ko neex wax waaye kersa ga néewul ba bu amee lu mu bëgg a wax du ko mën a wax léegi-léegi nit am kersa ba am lu mu bëgg a wax du ko mën a wax mu ne rasulullah faiblesse boobu dalu ko woon de ku bëri woon kersa la waaye nag bu dëgg jotee da koy wax de waaw wa umurul barri fi zamani ku bëri woon kersa la waaye li mu war a wax da koy wax doon si du ko wax ci ñàkk kersa nag lu ci topp yaruddu man amahu min xaajatin biluhan kamashtaha bokkoon na ci matub jikkoom yooyu rasulullah li la doon wan ne nitu personnalité la kenn du waaxoog soxla ñëw te sa soxla fajuwul am na ñu mën a gàntal gor te mën lool la ñuy gàntal nag loolu ak matadi la yàlla may la teraanga yebal nit mu jëm si ci yow ak soxla bopp mën nga ko faj mu ñëw nga toroxal ko te bu subaa nga maye lu ko ëpp nag loolu matadi la jazakumullahu xayran wala te Haj Malik ne ne yardu dan na delloo man amahu ku ko dëgmal si bi xaajatin ci aajo bi luhal ci ay may yudul jeex ñëw na ko ya rasulullah biig de kër ga dara fanaan fa mu lamb la nga waroon a ndékkee jox la ko toog waaw moo ko daan def de sallallahu alayhi wa sallam waaw te lekk naa ko ba pare boole ci dañoo lakkale ku leen topp doo dund waaw daawu ko def mukk la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha jazakumullahu khairan nee na daan na faj aajo jàmm bu ko dëgmal soo fa fekkul lu faj aajo ba nag mu wax ak yow wax ju tax nga fàtte sa soxla ba xam nga loolu am na solo parce que tamit nit du foo ko fëggee mu mën a faj sa soxla de waaye nag fexeel ba bu nit ñëwee itam buy ñibbi na xelam dal léegi-léegi nit am aajo bu ñàkk fayda mu tere koo nelaw dafay am ci nit ñi daa am ñoo xam ne amuñu soxla bu mat soxla waaye soxla ba dana leen teree nelaw ba pare tere laa nelaw yow
war nga am xel mu toll ni nag bu ñëwee nga waxtaan ak moom ba buy ñibbi fàtte soxla ba dalal xelam xamal ko àddina xam fu mu toll benn mbokk mas na ko misaal ci Sidna Aliyun bi ko waa ji sonalee heure bu jullee ba génne rek mu won ko ab tab ni ko dimbali mu ci tab bi dina ma rey de moccal ma ko ñetti fanu yàlla fu mu tourné rek mu xëcc mbu mi ne ko dimbali mu ci tab bi mu def ko ñetti fan mu muril ko bosam mu mat taabam ñetti yoon mu ne ko lii nag mu ne ko maa la ëppale dama muñ rek am nañu seen soxla matul soxla waaye boo ñëwee du ko xeeb dana waxtaan ak yow delloo si waat la conscientiser la ba booy génn sa xel day daaw sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy kamasa aw bi may suurin min al kalim wala yasum ariban am de من جميع الخصال مرا ما ليس يعنيه وإكثار من النعم ñu lim ñett te xaaj Malik nee na bekkoon ni li lay won ne Rasulullah ko amul personnalité la mooy jëmmam fexe woon na bu dindi ci ñett waaw kay wa yadruku nafsa tere woon na bakkanam min jimil xisaal ñetti jikko ku mu des ci yow ak ndomba tànk bu ñu la mën a jox amoo personnalité bi ci njëkk mooy mirran bëgg werante koo xam ne jotaay bu mu toog werante bu fa werante amul sax mu kéré ko moo xam ci politique la moo xam ci tarixa la moo xam ci diine la moo xam ci mbokk gi la fu mu toog kéré werante dafa am nit ñu mel noonu polémique rek lañ bëgg am na de wallahi am na ñoo xam ne dañuy xam ne sax lii mooy yoon lii la ñëpp di wax ñu ñëw wax beneen côté ba pour rek jaxase affaire werante baaxul werante rek lay jóg moo tax Serigne Cheikh moo daan wax ne bu leen di werante dee leen wéralante am na ñoo xam ne nag wéralante la ñuy bañ a dégg bu di waxoon mu normal kee ñëw ne ko waaw dëgg la kii na waaw c'est normal moom day ñëw ne non mais bon est-ce que ñëpp d'accord nañ polémique rek nee na rasulullahi loolu la njëkkoon ne dindi ci boppam parce que bokkul ci personnalité nit koo xam ne foofu fekk mi ngi werante sallallahu alayhi wa sallam wa yadruku nafsa dindi woon na ci jëmmam jëriñoo xisaal yi ñetti jikko yoo xam ne ku ko amoo personnalité bi ci njëkk mooy mirra werante wu bare baaxul bi ci topp mooy jiddaal dagg sante xuloo rek déedéet bokkul nit mën nay werante fekk dafa soxla dëgg rek di ko wër dagg sante kat nag daa soxlawul dëgg gi moom dafa fas yéene dajjanteeg yow même bu dee li nga yor dëgg la day werenteeg yow moo tax bi yàlla téewul mooy kii wër dëgg di ka làmb te su boobaa bu mu jur ay xol yu jóg mu ne Rasulullah nag dajji wante ak ŋàññante ak dajji wante daawu ko def waaye diw tey foog ma dajji ko ba nga xam ne même bu layoon li muy lay ba muy dëgg sax soxla woo dëgg gi foog nga dajji waat ko loolu du yëfu gor nee na nitu personnalité du mel noonu jiddaalu ak ban mu ne wa iksaaru min an-ni'am koo xam ne addinaam ñëpp dajale alal la waaw lu alal bokkul bokk ci lu amul alal bokk ci lu mu baax nag jikko ju rafet yoonam newu ci diine ju baax yoonam newu ci xam-xam yoonam newu ci moom daal addinaam alal la booy fan la business bi nekk fu mu mënul dajalee alal du fa dem yonent yàlla Muhammad xam ngeen ne bu soxla woon alal heure bii laa wax Makka boo fa demee da nga fa gis ay sato yu raw yane Égypte koo xam ne montagne yee daan soxla nga yitte woo leen ñu doon or wala jamaatu loolu du dara ci moom waaw Muhammadul Busayri nee na jazakumullahu xeyran jërëjëf Fall Muhammadul Busayri nee na rasulullah yi montagne yi ñoo daan mébat naan ko yitte woonu rek ñu doon or nga jëfandikoonu te nag gis nga montagne yi ci Makka suñu borom lu ko neex la ciy def Makka du ñu bay du ñu gor du ñu yett daanaka pour mu taw sax problème la xoolal Arafa bi mu fa tawee ñëpp di yéemu ci yàlla di
di taataan ci ndox mi parce que bëriwul lu muy taw amuñ ay tool ci pétrole la ñuy tedd ak or ak jamaa te lépp ci biir suuf si la ko yàlla def Serigne Cheikh nee na dem naa fa benn bés ma toog ak defe naa boobu Fahd moo fa nekk nee na ñuy waxtaan ba mu yegg ci projet Makka mu ne jumaa yonent bi dafa am benn xeetu karo bu nu soxla def ko fa te dafa jafe dafa cher ñu ngi koy wër ci àddina bi fan la am pour ñu mën ko jël def ko foofu parce que dafa riche mais nag xaw na jafe loolu mu tëñu nee na ñu ne ci loolu di ci waxtaan daanaka guddi lëmmu nee na ñu toog ñetti fan ñu dégg benn bruit bu mag ci buntu dëkk ba ndeke montagne mu rëy moo màbb ñu daw seeti montagne bi explosé ndekente karo yi ñuy wër suuf ba ñuy wër ci montagne moomu la nekk ba nii ñu ngi koy exploité jeexagul kooku bu soxla woon teraanga yi àddina ku ñëw multimilliardaire nga fay fekk mais Seex Hajji Maalik nee na woon giiroo du yitteem waaye ku mbooloo dajaloo ñoom ñëpp bàyyi seeni bëgg-bëgg fekk la ci sa bëgg-bëgg ne la yaanu doy jiital la suñu lépp ngi nii nu dénk la amoo dara looy def albati ko waat di dajale di def ci sa bopp doo gor buñ la tuddee ne la personnalité yi ngay doo personnalité wa iktaari min an-ni'am jazakumullahu xayran wala yadumu ariban bokk na ci personnalité rasulullah te Hajji Malik nee na wala yadumu ariban daawul sikk benn doomu aadama xoolal lu xëy see Hajji Malik di utilisé ariban xam nga lan mooy ariban ahadan wala yadumu daawul ngañ ariban kenn la yu'anibuhu te du ko sikkal daawul ngañ nit daawul sikkal doomu aadama mooy gor léegi kay moom boo mënul yàq nit sax doo ko baax léegi yow da ngay wër ci àddina léegi kan moo baax yow loolu ngay wër limal ma benn nit rek nga ne diw ñëpp nee nañu ko baax la nga dem internet nga tappe ko nga seet da nga dégg ko la ko saagaal wax la ci moom loo xam ne suba nga baax nit ñi dañu fasatul yéene nit ku baax lañu fasatul yéene moo am ci àddina mooy ñëpp a bon ñëpp a yem nañ yem foofu am ay gor ay nit yu tekkiwul dara ndeye la seen bopp micro yi di yàq deru gor yi rek waaw nee na loolu du personnalité waay ku bëgg am personnalité doo sëgg ci deru gor yi di naan yàq der rek loolu kum doon si métier it booy lekk lu lew am na mbokk yoo xam ne daa iman dama ciy dalanteeg ñëw waaye yow ñu jox lu toll ni rajo amoo dara loo cay def lu dul heure boo xëyee yaa ngi wër Aline Mbaye ban bêtise la def tey xoolal leen ma ko kan nga xam ko dëkk Malika ñu ne diw ñu ne sa waay xoolal ma ko waay ñu ne am na benn soxna bu mu daan ànd ak de nga ne fexeel jox ma soxna soos jox la ko est-ce que am nga photo est-ce que mën ngaa fexe ba mu defal ma benn bêtise bu ndaw rek sëñ bi lii góor dina ko def am na ñoo xam ne lii mooy seen métier seen yitte ñëpp mooy góor su leen jaaxal su ne ñu wut fu nu jaar ba tooxal la te boo amul nit ñu sos ko fexe bu buux nit ci sa wet nekkal ab jàngkat nekkal oustaz nekkal imam nekkal ab politicien fokk ñu ut luñ la ŋàññi wala yadummu ariban la yu'ayyibuhu daawul sikkal doomu aadama moo tax ñin ne ci rajo yeeg internet yi di wër awra jàmbur yi di wuññi te seeni awra fees ci del heure bu ñu xëyee ñi ngi xool kan la sëyam tas kan la bàyyam violé wax yu bon yooyu diw bàyyam a ko violé dégg ngeen wax jooju man wax naa ne danañ di teg ay wax yoo xam ne ci rajo dañ ko waroon a interdire waxuma bàyyi bu violé doom mësul am mais ñun xamuñu ko bu dee dëgg rek la xamuñu ko kenn ku ne ci ñun fii tant bi ji fi nekk bare nañ de ñun ñëpp dégg nañ ci rajo ñu wax ne xale bi nee na bàyyam a ko violé waaye li wér mooy kenn ku ne ci ñun koñ ba nga dëkk mosoo koo gis ba nga juddoo ba tey man de fu ne dëkk naa mësuma gis nit ku violé doomam te dégg naa ko rajo ba tey waa xanaa loolu bés dina mas a am nag mu am koñ ba ñu dëkk nag waaye ñoo koy def ci xolu nit ñi pour yàq xale yi wan leen ne leen seen baay yi jubuñu moytu leen doom bu ci toog a teg sa baay jàppee ko ab saay-saay loolu la ñuy liggéey ci xelu xale yi pour ñu xam ne seen baay yi jubuñu xale yëpp nga gëm leen seen bàyyee leen di violé est-ce que ne loolu jàpp na def ko théâtre def ko rajo def ko fu ne
ay yàqkatu der lañ baaxuñu wala yadumu ariban la yuayibu kazaka awratuhu muxtaaru lam yàlla nee na daawul nangu ñuy wuññi awra jàmbur mu di ko xool ñaar am na de nit ki boo yàqut deram wuññi nga awraam même bu doon moo ko def ñaareel bi ci des am na ñoo xam ne ñu ngi wër fuñ photo nit ba publier ko wallahi bu ñu waxoon li ñu photo ci ay nit yoo xam ne yëguñu biñ leen di photo ñu filmé ko ba ne duru ñu photo leen ñii ñu filmé leen di leen jaay ci internet bi kenn xamul nu mu toll am na ci koo xam ne demoon na bu ubbi benn site internet lan la cay dugal ñu simmeeku ba ne dungu di sëy ak ñu photo wu boo xam ne awra neen nga def mu ubbil ko site loolu dong la ciy dugal ay sénégalais la ñuy doon ay xale yu jigéen la ñuy doon te wolof yu leer nañ la ñuy wax waa ji laata gaa yi di mën ci moom dara kenn xam lu ne def na ko ci dëkk bi kilifa boo xalaat na yónnee na ko photo ci suuf ne ko am naa sa photo de soo ko neexalee mu denc photo bi soo ko neexalul mu publier ko ñi ay mbër lañu ñi ay journaliste lañu am na ci sax ak sëriñ te nag internet dafa doy waar parce que technologie fi mu yegg tey mën nga fexe bu photo nit ak awram te fekk si mekkuwul mais ñoom seen yitte yëpp loolu la kazaka awratuwul muxtaaru lam yaw Moustapha musul woon bëgg koy wuññi awra jàmbur lan moo ci topp wallahi ba kullu ma lam yakun yarju sawaba bihi yulihi samtan wa sabhan ayyama shaman te xaaj maa ne na Rasulullah musul perdre temps waaw nee na daawul nekk ci lu amul njëriñ fu mu nekk yiwa fa ne fu yiw newul du fa dem nee na lu mu xalaat ba xam ne su ko defee du ci am tiyaaba du ko def fu mu xalaat ne bu fa demee du fa am yiwit du fa dem wa kullu ma lam yakun lépp loo xam ne nekkul woon yarju as-sawaabi bihi di ci yaakaar ab yoon du ko def yulihi samtan wa safhan gis nga da koy méngale ak dummo yu na pat ca mbir ma su ko leeree ne lii bu ci waxee du ci am tiyaaba am ñoo xam ne nag waxuma duñ ci am tiyaaba mais da leen di leer na dañ ci am bàkkaar te du tee daañu ko wax de wa safhan ba pare dummo yu mbir ma ayama chamani nag gumu ci dumóoyu mooy du ko jublu ci moom abada waaye bu ñëpp yeewoo woon noonu fu waay di dem yiwa la fa yóbbu lu waay di wax yiwa la cay bàyyi lu waay di def yiway tax nga def ko mais kon kenn du yàqu waaye ñiy gàmm ak ñiy raas di mbokk ñu wala yudammu ariban la yuayibuhu kadaka awratul muxtar lamin ba kullu ma lam yarju sawabi yulihi samtan wa safhan ayama chamani xanaa su ma dugalee yooyu nag ñu teg xaysu intaha majlisun kaana julusu lahu lam yajlisanna bi xayri dikri lam yaxumi mën nañu tëj foofu ay ci mu ngo xaysu intaha majlisun bokkoon na ci personnalité rasulullah daawul utiliser darajaam pour intérêt boppam daawul jëfandikoo darajaam ngir bakkanam mooy bu ñëwoon ci jataay bi du xaar ñu utal ko chaise gis nga tant bi ni mu toll bu rasulullah ñëwoon fee lay toog ca bunt ba waaw ca bunt ba lay toog daawul jiggi mbooloo du jiggi nit te am na borom daraja yoo xam ne jataay buñ dugg xool gis fauteuil yi jeex ñu wàññeeku waxuma chaise fauteuil bu ñu amul fauteuil dañuy ñibbi chaise moom waxuñu xalaatuñ ko sax waxuma nag bu fa chaise amul moom beneen affaire am ñoo xam ne duñ toog ci suuf mu ko kaw rek boo leen yégalul turbine kay banañ la sa programme buñ ci ñëwee ren toog ci suuf bu déwénee duñ ñëw parce que doo koy yégal turbine lan mooy turbine place du kawe nit mooy kawe moo tax moom amul woon problème place bi ci kanam ak bi ci ginnaaw déedéet nit mooy ne ci kanam mbaa mu ne ci ginnaaw bari na kuñ teg ci kanam te ginnaaw la nekk bari na kuñ yëgal ca kaw ñu ngi ci suuf am ku ci suuf fekk moo féete ñëpp kaw moom loolu la xamoon loolu mooy personnalité moo tax mu ne xaysun taha majlisun rek kaanal julusu lahu fu mu masaana fekk jotaay bi yam rek mu ñëw toog ndax tedd nga am boobu li mu doon jàngale mooy di wone ne sa daraja
ak sa gët ak cër bi la yàlla jox bu ko jëfandikoo bakkan jaamu ci yàlla rek kaanal julusu lahu ànd ak loolu yëpp lam yajlisanna bi xayri dikri lam yaxumi bi xayri dikri nee na rasulullahi li mu am ci cëri ki maye ki daraja daawul yegg suuf mukk lu dul bismillah lay toogee balaa jóg ne waat bismillah amul reen ñàkk tudd yàlla waaw balaa toog ne bismillah buy jógaat ne bismillah amul acte bu muy def lu dul turu yàlla la koy àndal loolu jullit yëpp war nañ ko bàyyi xel moo nu jàngal ne lamp sax boo koy taal neel bismillah boo koy fay neel bismillah booy sol yére neel bismillah booy summi yére neel bismillah jullit amul acte bu mu war a def te warul ànd ak bismillah kalaamuhu fa bi zikrillahi muftatiun kadaaka yuxtimuhu yaa tiba muxtatami nee na daawul ubbi waxam mukk lu dul tur yàlla buy tëjit moom la koy tëjaatee wa kaana yaamuru hada man yujalisuhu jazakallahu xayran te kan nee na lii muy def moom la daan digle su ma saanee def noonu jataay ku fa toog ku ne buy ñibbi dana leen wax ne jataay bu ngeen demati bu leen xuus bu leen jéggi nit waaye da ngay gis julli jumaa jot nit toog ca boppam ne ca la ka neex ne ca la ka neex moo xam day liggéey moo xam lu muy def nit ñi teel a waaxu dem jàkka ja mu ñëw muy fees muy jéggat nit ñi parce que moom ca kanam la war a jullee ji waaw bu waree jullee ci kanam du teel a ñëw ku koy def doon nitu sunna waaye nee na rasulaay daawul jóg ci jataay te dugalul nit ñi ne leen bu kenn xuus mbooloo fu jataay yem leen fa soo amee dara jàpp nag ñu baal la fa jataay nit ñu jóg wutal la yoon nga jaar te yoon wa jaar dem ni ko yoon yi nuy bàyyi nii jaar ci wàññiwul dara ñu bàyyi yoon woo xam ne doo jéggi nit ñu yelloo jataay ba ñu jàpp la nga yegg fa aayul waaye boo ñëwee yemal fa nga war a yem wa kaana yaamuru hada man yujaalisu nee na ku mas a toog ak moom lii lay digal kon nag yasir lana iswatan ya rabbi fil imam yi te xaj Malik ne yow sunu borom maa ngi lay ñaan yàlla nag ñu jàppandalal ñu mën a roy rasulullah ci jikkoom yi tedd yi nu wax